muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu masar madan hanni laysa yuslabu. yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV tànnifub Serigne Saliou Mbacké Najul Khadim moomeelu askan wi. Khelcom mooy ndigal. Khelcom mooy ndigal. la sàkk ni lii ñuy waajal ndigal la tànnaluñ ko suñ bopp. Khelcom édition 2025 jot na ba noppi. acca murit looy xaar fourchette rado ak mboolem loo xam ne nii liggéey bi dana ko laaj waajale ko Khelcom par la ak bool bu dara des gannaaw waaye itam li nga xam ne mooy yóbbu mbooloo mi ci tool yi mooy transporteur yi xaalis moo koy def diggante essence bi ndox ma ak la ci aju waaye bu gerte gi noppee la koy yóbbu itam ci jàll ba oto yaa koy def kon jumtukaay yooyu ñu ngi ci soññ mboolem koo xam ne nii soppeeb Serigne Saliou nga góor ak jigéen mag ak ndaw oto yi dem ci tool ba roñ gerte gi roñ ngooñ mi yóbbu ko ci daar ja kem ni ko sëriñ ba bëggee waaye for gerte gi nga xam ne nii itam moo nekk ci tool bi kem ni ko sëriñ ba bëggee. Khelcom kan laa yërëm ki parewut pour dem te itam parewut pour ñu demal ko kooku laa yërëm waaye Khelcom 77 143 21 21 boo si jaaree saw ñaq dana dem mbaa yow si jëmm sax nga mën a dem booleeg saw ñaq Khelcom ñëw na ba noppi. Khelcom ak Daaru Salaam Mouride mbàccum gerte édition 2025 Khelcom ak Daaru Salaam Mouride. mooy ndigal. la sàkk ni lii ñuy waajal ndigal la tànnaluñ ko suñ bopp ndax sëñ Modou Moustapha dafa wax ni jëf lu mu baax bu dee nit a ko tànnal boppam def ko bakkan am ci cër waaye nag ndigal moom lépp tuyaaba la. waaye dama ne surtout ko nag Khelcom gi fi mu toll ci suñu xel mun murit benn yëngatu du ma ko fi benn dem du ma ko def yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am moom dong moom bàyyi ci liggéey moom dong moom mbàccum gerte rato moo koy def. kon lii ñuy defi ndigal loo xam ne sëriñ bi moo ñu ko digal muy liggéey boo xam ne ñu ngi koy def fee ci Lagan ak daara yi nekk Khelcom ak fële ci Touba Darou Salaam muy juróom-ñeenti daara yoo xam ne fa lañ war a liggéey yi daanaka nag jataay bii ko gis niñ toogee rek di nga xam ne moo ko waral ndax li gën a rëy ci luy jóge ci sëriñ jëm ci taalibe bi mooy ndigal. jéeri nag fourchette moo koy def bool paan ak kubéeru ventilo surtout for gerte gi nag moom kubéeru ventilo yi ñoo ko gën a mën. dañoo wax ni comme ni nga màggali sab sëriñ rek ngay mën a texee te it ci loolu ngay mën a amee xéewal ci nga koy mën a làqi mooy ndigal loo xam ne sëñ bee ñu ko jox te sëriñ bi wutub sëriñ lu mu digle rek lu manu la kon day mel ni bëggal taalibe bi njariñ moo tax mu seet la koy jariñ mu digal ko ko ngir bu ko defee jël tuyaaba dajale ngooñ mi nag parla moo koy def mooy ay xottu saaku yu ñu xar ci digg bi ak lu mel ni paan ak yu mel ni ñooyu ñooy dajale ngooñ mi. liggéey bii ñu jëm nag moom la ñuy wax bàddali buñ ko waxee mooy waa daara ji ñoo ji gerte gi bay ko ba mu ñor ñu déqi ko naaf ko kon boo seetee li jiitu dañuy bàcc radu moo koy def buñ noppee jëri fourchette moo koy def li koy seetali nag li seetali jëri bi loola mooy ay bool ak i paan buñ paree ay saako la ñuy jël sot ci gerte gi ngooñ mi tamit dañ ko jël teg ko ci camion gerte saako yooyu tamit ñu teg ko ci camion leen lu nekk dellu fa mu war a dellu ñu for pàkk bi for terrain ba mu set loolu lañ tuddee bàddali kon bu ñu xoolee étape yu wuute moo koy def dañuy seet ñi mën a bàcc lool ñu bàccu la leen ngir bañ a gaañante seet ñi mën a jëri ñu ko mën bariwut ndax boo ko defee am na noo koy defee gerte gi dem ci ngooñ mi ak temps bi ni mu ngelawee buñ noppee nag ci loolu sol gerte gi ak yana ko teg moom daanaka ko am kàttan ku nekk mën nga ko moo tax kon liggéey bi day xàjjali ko ñu mën a for ñi mën a bàcc di bàcc ñi mën a jëri di jëri ñi mën a roñ gerte gi di ko roñ noonu lay demee bu soobee yàlla moo tax kon gerte googu ñuy liggéey tamit buñ koy bàcc wala ñu di ko jëri
rikk bu kenn jaral muy lekk ca gerte ga foofa waxuma lan nag di ca tibb naan da nga koy barkeeloo loolu du barke la cay barke mooy nga dem li la sëriñ bi digal nga def ko fa ñaq wa nga fay def ak coono yi loolu moo lay jëriñ. maa ngi fàttaliku fii ci xabaan rek bi ñuy buddi kàdd yi fi nekk am taalibe bu mag boo xam ne jàmbaar la ci kër gi muy sëñ Abdoulaye Ndiaye ni ndax mën nañoo aal camion buy buddi garab yi dañ ko biñ ko waxee sëñ bi dañu loolu de baax na ndax yéeneem la te mën na ko lool waaye nag ñaq wi fi nit ñi tuur moom lu ko ci ñor la kon ñaq woowu mooy barke bi waaye jël gerte gaak ngooñ ma ni ko da nga koy barkeeloo loolu ëpp naa def ci taalibe acca murit Xelcom édition 2025 di sàkku koo ci xamante ni bëgg na barkeelu ci lu jëm ci tool yi numéro bii lañ koy def 143 21 21 143 21 21 ku ci bëgg loo xamante ni moom nga ci bëgg a leerlu nga woote ci numéro boobu 143 21 21 acca murit li ci ëpp solo nag te ñun ñëpp ñu war koo bàyyi xel mooy woote la day mel ni yàllaa woote ajibo daa yàlla bu ñu wootee ngir yàlla ko am xel da ngaa war a wuy ji waaye wuy ji googu dañuy bañ xër jàpp ñu ba ñu wuy jee noo xam ne waruñu ne wuyoo ndax sëriñ bi ci boppam moo ñu wax kuy wuy ji ni ngay wuy jee dani kuy dem di wuy ji woote bi yàlla da ngay sikkar wala ngay sàbbaal te toog yiiw waaye doo mel ni ku jóge ci barab yi ñuy fowee di tàccoo ko yuuxoo ak dóorante loolu bokkut ak yoon yi ñu war a demee. acca murit looy xaar ci partage vidéo yi ngir ñi jot toon mën a jot Xelcom édition 2025 ak Xelcom matin muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu masar madan hanniya laysa yuslabu. yéen a ngi ànd ak Xelcom matin TV tànnifub Serigne Saliou Mbacké Najul Khadim moomelu askan wi.